na ngi ñaan di toroxlu ci kanam suñu borom mu jëf leen teeg ñun ci ngëneelam te bañ a jëf leen teeg ñun ci maandoo ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na man sax ak Isa ibnu Maryama bu nu suñu borom jàppee suñu jëf lakk nu bu nu seetee faw mu mbugal ñu kon nag rawatina keneen kon suñu borom kon ngëneelam képp ku mu yërëm ngëneelam lay jëf leen tegee waaye maandoom gi boo defee nii ma def la lii bu ko jëf leen tegee rek nga yàqu. jullit bi na fexe am xolu yërmande bu mu yéene kenn lu bon bu mu fexeel kenn lu bon na fexe ba wattu moroomam ci teew. ñii weddi naan kenn mënu la gis yonent sallallahu alayhi wasallam ñoom day xam nañ ne ñoom gisuñu ko kon te xamuñu it ku ko gis waaye bu ma génnoon jaar fii daje bukki wala gaynde bu ma ñëwee bu ma nee daje naag gaynde wala daje naag bukki man de dama wóor man ñi nga xam ne doyloo nañ ma ba xalaat nañ ne lu ma wax dëgg la ñoom daañu ko gëm ñi ci des duñ ko gëm buñ ne maa wan ma bukki bi bukki ba dem na ma leen koy wane mel ni rek ki mos suukar si kii moom mosula gis suukar mosu koo dégg nga mos suukar xam ni mu neexe mu ne la wax ma nu mu neexe noo koy wax doo ko mën a misaal mukk ak yëg lay doon loo xam ne danga koy yëg ci sa xol moom mënuloo yëgloo nit ki loola te jaarul fa nga jaar ba àgg fa nga àgg al isnul xaas nag day fóot xol nit ki ba nga xam ne benn xalaat bu jëmul ci yàlla wala bu suñ borom mas na rey ñi mu bindoon ñëpp ci kaw suuf ngir benn jaam muy Noox alayhi salaatu wasalaam kon ku ne doomu aadama yi ëppalante wuñu wala mënante wuñu wala ëppante wuñu ay sañ-sañ ak mën-mën da ngaa xamul ndax fii ci àdduna rek buñ seetee daa gis na lu ci ne amul lu ci lenn lu ci yàlla yemale ñii dañuy am kattan ba mën a yëkkati téeméeri kilo léegi ñi nga xam ne mënuñoo yëkkati ñaari kilo nga xam ne ñooñu day seen kattan ëppante na ñii wér bay tëb di dal ñii ñu di leen doggale xam nga ne ñooñu day seenu wér ëppante na ñii njool ba rus a génn ñii gàtt ba rus a génn ñii gudd fan ba dund romb téeméeri at ñii juddu dee ñii ñàkk wërsëg ba nga xam ne duñ noppalu ci liggéey te duñ am dara ñi nga xam ne duñ sonn mën a dundal seen téeméeri morom fukki at junni at te alquran nee na wala laaxiratu akbaru darajaatin wa akbaru tafdilan alaxira kat ca la ngën a rawante ba rawe ca la ëppalante ba rawe ca la lépp rawante kon nag ku dégg alquran da nga xam ne wax ju rafet yoo xam ne da nga ko wax ngir bëggal ab jullit tuyaaba ji xëjul fenn la naka noonu ñaari jullit mu dëngoo nga jubale leen wala nit ku ñu tudd fu néewlu wax lu dul noonu ci moom nga wax ca lu rafet yow defar ko bu ëllëgee suñu borom dana la suturaal sarax dana fekk juróom-ñaar fukki dee yéen yu ñaaw dana yokk daraja dana dindi bàkkaar dana yombal jéggi siraat te loolu lépp bala ko nit kiy def day toog di xalaat ndax xalaat mooy jàjj nit mooy setal xol mooy fàttali yàlla ndax nit ki nga xam ne du toog di xalaat mukk day wéy ci dundam rek ni baax na ñuy dundee bu xiifee wut lu mu lekk bu maree wut lu mu naan bu soxlaa yére toppatoo ko moog baax na yem képp du fàttali ko dara ci ëllëg. d'accord ku gént koo xam ne daa gént gis ku baax ku nekk yowmal qiyaama mu jiite ko julli ba sëlmal ak ku baax ku nekk fii ci àddina mu gis ko it ci gént gi mu ne ko yow day wàllu li nga. mu ne nag ku ko wax. waaw mu ne nag ñaar yooyu lay leer fii. nga gis ku baax ku fi jógee mu jiitale julli loolu lay laaj ndax baax na wala baaxul loolu muy téré loolu daal lu muy tekki lu muy tekki firi gént la waaw gént xam ngeen ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na li ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax mooy li wóor am na xam-xam bu bees bi di mu indi ci gént lu tasawuf itam firi nañu gént benn gént tere nañ ko koy firee téere ndax téere bi gént gi rek la lay nettali te kenn bokkul ak sa morom bu ngeen ñaari buñ bokkoon lu ñu gént mën nañoo wuute la kon gént dana wuute ci wuuteeg jëmm yi wuute ci wuuteeg jamono yi wuute ci wuuteeg circonstances yi maanaam zorof yi dana gént yi saa daañu ko firee ay alquran yi saa daañu ko firee hadis yi saa daañu ko firee léebu arab yi waaye dañuy bañ li tax ñuy bañ ku ko firee téere gént gi mu firi géntu ñennat la waaye du géntu ñëpp kon
ki nga xam ne moom bokkul ca ña lii di firi géntam di firee lii géntam nga firile ko lii loolu moom mooy li tax ñu di ko wattandiko Ibnu Sayrin nga xam ne gannaaw Saïd ibnu Musayyab dafa nekkoon ku gën a xam gént ci nit ñi benn jigéen ma sa ñëw ne ko man ne dama gént jur safara mu ne ko yow da nga am doom ju baax ju am barke joo xam ne day bari mbooloo torop toogub diir beneen jigéen ñëw ne ko dama gént jur safara mu ne ko yow da nga am doom joo xam ne mara de taliban sumana ku bon lay doon kenn du ko jege ku saxar lay doon taalibe yi ne ah sëñ bi dafa juum ndax ka fi nekk li woon gént gii leneen lu safaanu lii la ko wax ñu dikk wax ko mu ne leen déedéet juumuma kee ba mu géntee jur safara ko géntoon ci jamonoy sedd xam nga ne sedd bu metti ku nekk day bëgg a jege safara ndax ngay jaaru fii nag dafa nekk ba tàngaay yu metti mu jur safara xam nga ne safara moom ci tàngu tàngaay nit ñi dañ koy daw dañ koy sori ngeen gis ne kon gént day wute ci lu bari. soo gisee vidéo diine nga partagé ko képp koo xam ne seetaan na vidéo bi wala mu jëfe ko yow da ngay am ci tiyaabo yi fii ba yawmal qiyaam. waaye firikat yi gént yi daanaka ñoom ñëpp daje dañ ci ne gént di yéeg boo daanuwul baax na lool gént di sangu baax na gént di watoo ñu ne ñu jéggal la sa bàkkaar la gént di jullit boo àggalee ba sëlmal ak njéggal la baax nañ ko mu fekk si nag ki la jiite di nit ku baax ka xamuñu ko daf na wax rek ne nit ku baax la yàlla moo xam itam nit ku baax bu ñu xamul ne diwa am na nit ñoo xam ne ñoom am nañu dogu ci ne diw nit ku baax la am na nit ñu ci des ñoo xam ne daanu foog rek wala ñu am yaakaar ci ne nit ku baax la bu fekkee ne fil xaqiqati nit ki nit ku baax la mu jiitale julli tax ku fi jóge ak lu dul wax ni ki garab wala bëy wala tabax bii lu dul wax daal wala ku fi jóge lu mu la wax ci gént lu mu la wax ci gént gi nga gént gis ko lu mu la wax dëgg la bu fekkee ne gisee woo ko na mu doxee it yaa ko mënula interpréter maanaam taawil dafa laaj taawil waaye li mu wax rek dëgg lay doon du ki nga xam ne itam nag daf fi jóge nga xam ne at tey adduna bi amatu fi dara génn na jóge na fi moom ci kërug pay ga la nekk nekkatul ci kërug liggéey gi ñi nga xam ne dañuy julli ci xaqiqa gannaaw bu ñu faatoo daraja la am joo xam ne boo ca aggul doo ko mën boo ca àggee nag ndax am na nit ñoo xam ne sax même bu ñu demee àjjana di fa julli ndax ni nga xamee ne noonu la suñu borom duggee ci ñoom dugg ci seen xol yàlla sopp leen sopp koo xam ne ni nga xamee ne fu ñu toll même bu ñu demoon àjjana it seen xol du jóg ci yàlla mukk ba nga xam ne dañu fay julli ñooñu waxuñu leen ñoom ku ñu jiite julli moo xam ci gént la ak ku ma mën a doon mucc nga ñu baax ñi nag ay dégare lañu bari na ñoo xam ne baax nañu loolu te agguñu foofu aggu bu fekkee ne ki nga xam ne moom nga gént mu di la jiite julli aggul ci ñi nga xam ne bu ñu faatoo it du julli ci seen bàmmeel aggu ca waaye jullit la boo xam ne nit ku baax la nga gént mu jiite la julli ba sëlmal dañu ne ak njëggal la mu des keneen ki ne ko wàllu nga du keneen kooku ko ne wàllu nga nag moom moo xam kooku kan la mu ne nit ku baax la waxoon nañ daal ne lu dul wax ak ku fi néewul moom lu ma la wax ci gént dëgg la ab yonent itam lu ma la wax ci gént dëgg la ndax yonent moom seytaane mënu koo làqoo beneen jëm bu baax nag te du yonent seytaane mën na xaw koo niru ba niru ko ñëw jëflanteeg yow dara wala mu waxanteeg yow dara ba noppi dem bu ko defee bu fekkee la ma la waxoon amul du jëmm ja seytaane léegi nag pour nu mën a warlu ndax jëmmi ki nga gis moom jëmm ma wala keneen a mënuñu ko léegi waaw kañ ak jàjj ak jàjj la xoolee ko xam ne ki ko ne wàllu la mu wóor na ko ne la koy lépp rafet te lim ak jàjj la ak jàjj la war nga am dara ci waaye waaw ak jàjj la de léegi yàlla na nga taxawul zahir ak baatin yàlla na nga ñu boole ci say soppe yomal xiyam yàlla na nga ñu boole ci ñi nga xam ne bu yomal xiyamee du ñu jàq du ñu tiit du ñu jaaxle yàlla na nga ñu boole ci ñi nga xam ne sàmmonte nañu ormay lislaam nañ ko war a sàmmonte yàlla na nga ñu boole ak sa yërmande lëkkale moo